invité nañ ci rajo bu ñuy wax TFM benn labbe ba wax na ba ne dañoo war di jàngale injil bible ci daara alquran yi ndax alquran jàng ko jëriñut ni dara maa du la jox métier bu ëllëgee du la jox liggéey télé boobu mu doon jàll ki ko moom nee nañ am murit la. kon li ma bëgg mooy Sénégal bu ne bu amee 5 ans et demi ba faire commencé di raam nay raam di jàng alquran di jàng biibal. dëgg la waaw parce que loolu moo fi ne. ñu nangoo def instruction. na dem itam l'école rapidement. dëgg la waaw bu ma gee nag bu ko neexee mel ni Cheikh Anta Diop. mbaa abe bu grand fonctionnaire yi. labbe yi kon maandu bañ leen doon wax maandootuñ gannaaw ne nañ jàngalee bible ci daara yi moom maandootuñ léegi moom télévision bañ ko doon waxee nee nañ ak taalibe ko moom te nangul nañ ko ak taalibeem yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. di jàng alxuraan di jàng bible. waaw waaw. dafa bëggoo wax ni la. xam nga déjà ca ndorteel xam nañ ne pays laïque la ñu ne. waaw bu religion bu waay mën ci bokk. boo demee na nga ca dal ñu jàngal la ca. mais pays laïque lañ ci ay kayit nii mais 95% musulmans il faut. non. mais attends gis nga xale catholique. ah xale catholique bu nekk par exemple Palmarin mbaa Djilass et le petit musulman c'est pareil ñoom ñëpp ñooy raam di moo xa suuf. voilà ñu dem jardin d'enfant. dëgg la ñu yee leen maanaam. voilà ñu yee leen ñun tubaab bu yàggul ku bëgg a téléphoné dañuy xam sa tur xam fi nga dëkk fii ci dëkk bi waxante nañ ko mbooloo mu bari bëgg nañu dugg ci téléphone bi waaye bu ñu xamee ki nga doon rek doo jàll. am na ñu ci def 30 minutes yoo xam ne dañ naan la xaaral mu jël la ba émission bi jeex loolu it ñi jàng alxuraan nañ diis suñu borom mu teggi fi yu mel. daara wala. waaw c'est-à-dire way jardin d'enfant mooy daara rek. daara yi boo xam ne amul français buñ ko defati du dem fen parce que du ci am métier. waaye nañu waxte dëgg.